salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen baalu xaq bu baax bisimilah ñu fas yéene def plateau spécial ak oustaz Assane Touré wala sax ñu ne grand Assane Touré ci dal gi nga xam ne dal na ko Risaala ak Cheikh Khalil ñu fas yéene cee def plateau ànd ci ak sëñ Abdourahmane Mbacke rahimahullah bisimilah. ndax ñu ci bëri seen njàng suñuy baal ma dafa soriwut ndax dañuy jumoo ci téere yoo xam ne yu jar a jàngat la su ma ko tuddee tey ñu bëri danañ ci doo ko bàyyi xel mooy téere bu demee Cheikh Khalil par exemple muy la wala sani Cheikh Khalil wala nga dem ci risalatu ibnu abi Zayd al Xayrawaani encore wala nga dem ci muqaddimatul Izziya muy téere yi gën a siiw ci fiqhu Malik wala sax Mudawwana di imam Malik kon nag Cheikh Khalil dafa def ay erreur yu bëri Cheikh Khalil wallahi dana ci yéenoo ko de dana am ñoo marqué dana marqué ñu bëri mais dafa am yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel loo tuddee erreur yow waaw erreur yi mooy boo demee ci Cheikh Khalil andi na 142 muy téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci taawilaan yi mu ñaari dégg andi na téeméer ak fanweer ak ñeent ci xawlaan yi téeméer ak ñeent ak fanweer bu njëkk ba andi na téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci taawilaan yi muy ñaari dégg andi na téeméer ak fanweer ak ñeent ci xawlaan yi andi na juróom-ñeent fukk ak ñaar ci taradud bi andi na fanweer ak ñett ci xilaafu ndax lay jàmm la ndax boo bëggee référé wu lu lépp ndax da nga référé wu ci ñaari dégg ay wuute ak ñaari wax ak wuute ak yu demee noonu. doo am sañ-sañ tànn leen amul sañ-sañ su boobaa moo indi léegi borom xam-xam yi léegi ci tere yi def nga laaj leen benn question ñu war cee tontu xamuñ tontu ba ñi layee ne fuqaaw yi dañ cee def ñetti pàcc. nee nañ bii nangam xilaaf bii ñi borom xam-xam yi wax nañ nangam borom xam-xam yi wax nañ nangam borom xam-xam yi wax nañ nangam yow ma doon laaj lu lay jëriñ ci loolu. gindee googu daa wér-gut loolu moo ñu ko wutee Cheikh Khalil léegi nag danaa ci ñëw boo xoolee téere bi yàq na ci yoon lu bari ñoom dañoo dem ba wax ne boo waxee sa jabar fase naa la ñetti yoon nee nañ araam na lu daleen lu muy baax la loolu Cheikh Khalil la ko wax. loolu déedéet. loolu déedéet. boo d'accord ci naa damay indi daal yi gis nga fase naa la boo ko waxoon junne yoon it dañuy wax ne at-talaaqu marrataani. mbokk yi ñoo ko déggoo ak li muy ñàkkub yar lépp bu ko defee dañuy ànd ak sëñ Abdourahmane mu wax ñu Cheikh Khalil naka la tëddee incha allah mu indil ñu ci ay leeral ci téere bi Cheikh Khalil daal bu ko defee ñu tàbbi si ci comme noonu mu ko waxee ci wàllum passé incha allah ñu ànd ci ak sëñ Abdourahmane. a'uudu billahi bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man wala lii mooy téere bi tudd muxtasaru Cheikh Khalil mu def ñaari xaaj te ñu ne ko ci mag ñi lawal ak taani moom nag day téere bu yaatu ci fiqhu Malik bi nga xam ne moom la Serigne Touba digal mboolem taalibe yi ñu tënku ci ba sax nee na buñ ko gisan moom muy def lu bokkut ak liñ gis ci téere yi wér ci yoonu Malik loolee bu ñu ko ca roy nañu jàpp rek ci la wér ca téere yi ñu bind ci yoonu Malik ndax loolee kon day luñ ko jagleel te waree su ko caa roy loolu sax niñ ko waxoon ci laaj bu ko ak taalibe laajoon ci ubbi ko bismillahi rahmaani rahim ci booy jàng fatiha ci julli wala ca saar wa ay dawe noonu mu ne ko amma masalatul basmalati fa amartukum jami'an bil madhabil maliki fa in ra'aytumuni af'alu shay'an walam amurkum bi walam tarawhu fil kutubil malikiyatil fiqhiyya faqtasiru anhu
بالمالكية فإن لي خصائص لا آمركم بأن تقتدوا بي فيها عليكم بالمالكية فإنها مطهرة منورة defe naa ni nag li ci xaw a tane mooy boo koy déglu béréb boo àgg te defee ne dana la yitteel nga wutal ko xàmmikaay ndax moom wax ji day bari lool am itam béréb yoo xam ne da cee xaabaabal lool niki boo tolloo ci buntum ngiñ da nga ko ca seetlu ak boo demee ca du aju ci wàllu njaay ndax moom da doon jéem rek jamono yam doon dunde dara du ko rëcc lépp lu ñuy laaj ab sëriñ mbaa lu ñu yóbbu ci àttekat buñ ko làmbee ci téere bi fekk ko ci loolu la doon jéem loolu nag moo ci indi loolu rawante na wàllum jaam booba jaam dafa xew bari àtte lool moo tax mu bari ci biir téere bi lool kon nag la cay tane mooy rek lu ko ci yitteel mu xàmmee béréb ba mu nekk man ko caa seeti bu ko yittewoo niki wàllu jaay ak jënd nga xam ne kenn ku ne booy dund ci àdduna benn ngay jaay mbaa ngay jënd waaye ñàkk caa def lenn moom yombut te dund ci kaw suuf te it mu am ay addis yoo xam ne dañuy wér tere ay xeeti njaay yoo xam ne des ko war a moytu faw kon mënees naa jéema déglu fukki kaset yi nga xam ne moo njëkk ci xaaju ñaareel bi ndax mel na ne fukki kaset yooyu moom ëmbaale na mboolem xeeti addis yooyu nga xam ne day ay xeeti njaay yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere ci addis yu wér a wér kon muy dellu di sàkku ci bépp jullit ak bépp taalibe boo xam ne rek déglu na ko mbaa déglu na ci dara lum néew mu ñaanal bokki jullit yi ak bokki taalibe yépp ngën ji njéggal ngën ji yërmande ngën ji tawfiq ngën ji mujj rafet bi xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa radiya anhu wa nafaxana bihi amin amin bismillah képp koo xam ne soxla na ko rek incha allah mën nañoo jokk ci numéro boobu incha allah bu ko defee dinañ ko mën a envoyé jëmmi Khalil ba mu jeex Cheikh Khalil ba mu jeex képp koo xam ne soxla na ko mën nañoo jokk ci 76 453 26 04 am nañ ko telegram incha allah te ñoo ngi koy jàll ci groupe whatsapp bi bismillah bu loolu jàllee bëgg nañoo xam kan moo taalif téere bi di Cheikh Khalil ak i tamit naka la Khalil demee bu ko defee indi na ci ay leeral ci téere bi kenn ku nekk war na koo topp daal war na koo topp bu baax a baax bismillah sëñ bi taalif day njëkk a xamle boppam wax ne moom day ku aajowoo lool boroomam aajowoo lool yërmande boroomam xolam ñàkk dal lool ndax rek xam na ci boppam néew gum néew jëf ji yiw ak néew gumu néew ak ragal yàlla yéen mi ngi tudd nag Khalil ibnu Ishaq tey jaamoo yàlla ci mbirum al imaamu Malik radiyallahu taala anhu mbokk yi kon mu ngi noonu bu ko defee dañuy dikk ci Oustaz Assane Touré ci li mu wax ci wàllum passé dañ ko vaar nag danañ ko vaar ndax même plateau wax na fi ñaari wax ci même plateau bi bu ko defee dañ ko vaar ginnaaw loolu itam dañ leen dëgtal waxtaanu Cheikh Abdourahmane ci am passé nag lu yàlla maanaam li dagan lépp passé la ci yàlla gën a bañ bu ko defee ñu teewlu ko ak lim ci dalaat ci Khalil araam na lu dagan lu muy baax de loolu Cheikh Khalil la ko wax loolu déedéet loolu diine de boo ne d'accord woon ci naa damay indi daal gis nga fase naa la boo ko waxoon junne yoon it dañuy wax ne atalaaku marrataani ñaar rek la ma doon mooy benn bu njëkk bi fase ñaar bu njëkk bi mooy fase naa la mu dem yeddawu ñu waxtaan delloo si la ko muy benn nga defaat ko fasewaat ko mu dem yeddawu ñu defaraat ko muy ñaar ne la aha bu
boo matee nag falaa yankihuhaa falaa yaxilu lahu xataa yankihaa zawjan xayru. mooy baara yëgoo. baara yëgoo lii mooy fekk. mais am na benn saaba dafa ñëw ci Omar ibn al-Khattab mere soxnaam lool ñëw ci Omar boobu yonent bi jógee fi sallallahu alayhi wa sallam Abubakar jógee fi Omar ñëw fas yu bëri lool ñu koy foyee rek ku ñëw rek ne fase naa la ñetti yoon fase naa la mu ñëw ci Omar ne ko man de fase naa sama soxna téeméeri yoon Omar ne ko sa soxna aram na la ci ñett yu njëkk yi gis nga juróom-ñeent fukki yi ak juróom-ñaar yëpp da nga kaa fontoo yàlla waaye nag loolu farlu Omar loolu. mais ñii diggante bi am na nu ma ko bëgg a leeral. mooy su fekkee passé am na. na nga mu toog jàpp edda mu jeex dagan na nga jëlaat. moo defaat jàpp edda mu jeex dagan na nga bu déggee day fase fekkee da ngaa fase tey masala sa jabar ngeen xuloo nga fase yéen ci biir kër gi. génnoo kër gi nga dem liggéey ñëw ngeen jubaat loolu fase la. foofu dara newu fa sax foofu kay mu ngi demut. ba bokk yi fa. fase bi nga ko leeralee pare yan façon xeeti fase moo am. jërëjëf Alou Sall man lii moom mooy li ma gën a kii mooy da ngay laaj ne kenn borom xam-xam moo mën a laaj xam-xam ñaari fas rek moo am. muy sarixu talaax ak kinaaya. sarixu talaax ak kinaaya. sarixu talaax mooy lan. sarixu talaax mooy fas bu dëgg bu wér bu direct parce que dëgg ci ñetti baat rek lay amee nag. mooy góor wax soxnaam fase naa la boobu benn direct la wax soxnaam fase naa la boobu benn direct la boobu fase dafa benn amul léegi la loolu moo tax ñu ne soo ko bàyyee boobu fu ma ñëw si foofu mooy soo defee moom ci benn boobu xuloo ngeen mu ne may ma sama baat nga ne ko may naa la sa baat nga dem liggéey wala nga dem defi leen mu defi leen ngeen ñëw ci bëccëg bi ngeen waxtaan di waat parce que continué na même jour nga defaat waaye nag manqué nañ ay points. waaw maa ngi ñëw foofu laa jëm si même jour ñu defaat xam gars yi sant si sécurité dañuy soxla ci demee noonu même jour ñu defaat nga dem 2 fois nga ñëwaat mu waxaan loolu ngeen waxtaan di waat même jour nga defaat ko muy ñett ngeen waxtaan di waat loolu duñ ko firee ba ñetti passé am na wala lu ñetti passé boobu. ba tey du ñetti passé du dara. loolu lu muy signifié. gis nga passé daal moom yombut. maanaam bu fekkee dégg naa la kon yow. parce que xam nga kañ la mooy fase nga nit ki ci baat ñetti baat yi ma wax. talixuunna fariquhunna ak sarixuhunna ñetti baat yi ci lay amee. fase naa la wala teqale ko na ak yow wala. dëgg-dëgg da ngaa bëgg a lëntal nit ñi rek da ngaa bëgg a lëntal nit ñi mbokk yi dañ leen dëgtal waxtaanu Cheikh Abdourahmane ci am passé incha allah ak ponki passé yi fase yi kii nag moom war nañoo jóg wax ak moom bu baax a baax tuuti na ci dal xalil benn xale nga ci dal xalil waaw ndax li may wax rek tontu la weesuwul ñu sukkandiku ci xalil wala ñu sukkandiku ci rasala tontu la kon tey bu fekkee dangaa bëgg ak xam-xam boo mën a am wala foo mën a jàngee xalil moom tuuti nga ci dal ko li gàttan tontu la rek mooy xalil tuuti nga ci dal ko li gënoon a yomb mooy nga bindu téere jàkkaarloog xalil jéem a xool nooy teggee la mu wax nga indi sa téere ba xam kenn dina koo jàng wala leneen bu ko defee mbokk yi ñu dëgtal leen waxtaan bi Cheikh Abdourahmane ci am passé ndax kii moom topp ko dalee lëntal rek bismillah. li nga xam ne mooy tax passé am ñu koy tuddee ponki passé mooy ñeenti ñu bëgg a tudd ay ponk bi jëkk mooy jëmm ja nga xam ne mooy def passé na kooku nag mën naa doon jëkkër ja mën naa doon koo xam ne jëkkër jaa ko yebal mën naa doon àttekat bi xëy fase nag faaw mu nekk jullit ak yéefar bu fasee su yoon di ca nekk na nekk itam kàllaf gone bu fasee kenn du ko déglu dañ jàpp ne fase na te na kooko ànd ak sagoom ànd ak xelam ab dof bu fasee itam moo ko fasee itam li muy day def léeg-léeg mu tànn ca ndox ga léeg-léeg
mu nekk ca kon ci ñu tane moom bu fase ñu jàpp ne fase na nagum ànd na sagam rek bu fase ñu jàpp ne fase ñu dal na mandité bu araam mooy lam naan am ndox la muy màndal ñu koy tuddee sàngara bu dee ñoom dañ koy teqalee bu fekkee la mu def ba màndi bu liquide maanaam nekkul am ndox ni ci ay doom la yëy wala li mu tux la foofu am na teqale waaye bu dee sàngara si nga xam ne ndox la daal bu ko naanee lu mu màndi donte àgg na ci mel ne dof nga xam ne xàmmeetul asamaan ak suuf bu defoon ab teen attan caa dugg mbaa sawara du ci xam dara it ñaan bu fasee rek jàpp ne pase ni dal na ndax ndegam mante moo ko teg boppam lu si juddoo rek jig na ko su màndee woon nag màndi boo xam ne araamut mel ne am soow rek la naan daal di koy màndal wala docteur jox ko garab rek mu naan jibu ko mu mel ne ku duli mbaani mel ne ku màndi yooyu jamono moom bu fasee it pase na du dal bokk pase bi tayam donc ñaareel bi mooy dañu tudd baatu pase ba ñu jublu ko bu fekkoon ne daa juum rek tudd baat ba waaye jublu ko woon a wax kon pase na dalut faaw daal nga xam baatu fase ba dañ koy wax it ñu jublu ko ndegam moom moo ko tey te dañ koy wax doonte day kaf itam du tee pase mu dal ndax pase daa bokk ci yi nga xam ne dañ ko nangu kafe ko buñ ko nee nag waxal ne fase naa saa soxna te xamul lu muy tekki ndax moom du wolof mu daal di wax loola du tax ñu jàpp ne fase na faaw day aajoo mu xam baat ba ñu wax muy tekki fase te mu tay ko wax ko su fekkee dafa tawat mel ni mu sibbul tey ko di waxante rek noonu la mu wax xelam nekku ni bu tuddee fase it du tax ñu jàpp ne fase na ñu ko waxee woon léegi bu màndee ci loo xam ne mu dagan la mel ni mu naan lem rek lem nga duli daane ko ñu taw day wax doxaale fase it du tax dara war ko ja ba tey nag li wax yamba wala dorog xeet yooyu nga xam nekkul ñu am ndox bu dee ci téere yu njëkk yi mel ne yi ñuy jàng yoon dañuy wax ne bu ci jëfandikoo loo xam ne daa gis na ko ci jëfandikoo te du yàq am xel moom nag mu def ko rek far am xelam tëlbati yooyu jamono su fase itam du tax fase na dal ndax lam ci jëfandikoo lu yam rek la bu ci jëfandikoo ne loo xam ne ku ne xam ne ne moom ku ko def tàggoog sago su boobaa bu fase itam moom fase na dina dal ñoom dañuy jàpp ne yàmbaat xeet dara yooyu jëmm ja laab na mën nga koo julliwaale bu la neexee itam boo bëggee faju mën caa faju te bañ caa jëfandikoo lu yàq sam xel léegi nag bu ci jëfandikoo léegi lu yàq xelam nag ba tax mu fase it kon fase na dina dal waaye bu ci jëfandikoo lu yam rek loo xam ne daawul yàq xelum kenn moom nag mu yàq am xelam ba tax mu tudd fase it di tax fase na dal loolu daal lañ njëkk ñi daan atte ñoom xëy na nag ñu yees ñi xeex gi ñuy xeex doroog ak lu ko niru tax ñu atte ci yenn atte yu gën a diis ñoom dañuy wax ne ndegam loolu nekkul am ndox rek bu ko jëfandikoo jël ci lépp ba xelam dalit di tax ñu jëtan ko jëtan ko naan sàngara ndox mi rek lañuy wax ne bu ko naanee lañ koy jëtan waaye nag ñoom bu ñu waxee ne duñ ko yemaleeg sàngara ba di ko jëtan nit dañuy wax ne àttekat bi moo koy yar ba it àttekat bi mooy seet na ca yell mën naam sax bu seetee na ca yell lu ëpp jëtan waaye ndegam gis na ne moo ca yell rek saye boobu yare ko noona balaa pase maa dal ka fase def ko ci coobareem
waaye buñ ko forcé ne ko waxal baatu fase naa saa soxna boo ko deful dinaa la rey mu daal di wax ne fase naa saa soxna lu tax fase ma dal bu fekkee dafa waatoon nangam du ko def su ko defee rek soxnaam fase na am ku ko forcé nag ba tax mu def loolee kooku ba tey lu tax soxnaam fase mel na mu waat ne tey dem marché bu demee marché rek soxnaam fase na am ku ko yenu forcé ko boobu ko marché ba lu tax soxnaam fase wala mu wute nag bu ne woon danaa def nangam su ma ko defut saa soxna fase na am ko dox diggante nag moom nag ba loola amut ndax du yemale duma def ak danaa def bu ne woon tey faaw ma ubbi sama bitig ba kenn mënu ci dara su ma ko deful rek sama soxna fase na am ku ko jàpp nag tëj ko kaso ba jant bi soo xam ne mënta dem ba tijji bitigam bi tee soxnaam fase ay taaliq jooju nag mooy ñu forcé ko doom ak fase na ci dara loolu mëtoon ak fase ma mel ne am koo forcé ne ko ñeel sama soxna si daal bu sama bàyyi ñu gisee bàyyi ko ci réew mi rek fase na mu daal di wax loola suñu koo bañ bàyyi ñu gisee dem tax fase ma dal gannaaw ba mu waxee ne buñ ko forcé ba mu fase ma du dal war naa leeral kon anamuk forcé ga ni muy demee ñu njëkk wax nag buñ ko forcé woon ne ko faseel boo fase wut ñu rey la mbaa ñu dóor la mbaa ñu tëj la kaso kon soo ba mu fase te du tax fase ma dara war ko jaar mbaa ñu tëkk ko ne ko boo fasewut ma nangu sa alal am na ñu ne alal ji néew ak lu bari ñoo ci yemoo sañ naa fase te du tax fase ma dal wala ñu tëkk ko ne ko soo fasewut dinaa la yeew dinaa la jéng mu jàkkaarloog loola kooka taxaw temm ne ko soo deful léegi ma def la lii léegi moom ñu séentu mu wër ko ne moom ki koy tëkku këfut bu ne ko soo fasiwut bu gaawoo dinaa la def nangam loolu kon ñu séentu la su fekkee wër na ko ne moom li wax lu mu nar la moo ngi doon lu tee ñëwee kon sañ naa fase te du tax dara war ko ca fase ma loolu mooy wala te wax waxam jële ba tey buñ ko ne boo fasewut ma rey sa doom mbaa sët mbaa ma rey sa baay mbaa sa maam mbaa sa yaay mbaa sa maam ji jigéen ba mu tax ma fase it du tax dara war ko ca ci takk rek kon buñ ko forcé ne ko soo fasewut ma rey koo xam ne yaa ko jur muy doom mbaa sët wala koo xam ne moo la jur muy baay mbaa maam mbaa maamaat wala muy yaay la maam jigéen wala maamaat yépp mu daal di fase du tax dara war ko ca loolu nag wuute naag duñ ko ne woon boo fasewut ma rey sa mbokk wala sa doomi mbokk wala sa baay bu ndaw wala sa doomi baay yooyu moom bu fase itam faaw fase ma dal ndax du yemale ñooñu ak kum jur mbaa ñoo ko jur teew nag bi sañoon buñ ko nee boo fasewut ñu rey sa mbokk mbaa ko mel ne kooku ni ki bàyyi mu ndaw mbaa ñooñu bu fase rek ndax ñooñu mucc moo gën waaye nag bu fase itam fase moom faaw dana dal moom koo xam ne ku am mbalim rus la maanaam am na lu muy bañ ak rus suñ ko tëkkoo ne ko boo fasewut sa soxna dana bàyyi ba mbooloo mi teew ma mbéj la fi seen kanam te loolu ak tawaxal la gu rëy rëy kon dana sañ a fase te bu fase itam di tax fase ma dal mbéj moomu nag nekkul lu metti bu fekkoon dana ko woon soo fasewut bu ñu wéetee maa yow dina la mbéj di tax mu sañ a fase taalak day firi ak ji fasewu maanaam jigéen joo xam ne
ab seen dañ na fekkoon nag soxnaam daa tudd taaliq ñoo ko ne ko yaa taaliq tudd bi cëg woo rek du ko tax a doon pase dinañ jublu ko ci rek du doon pase ndax daa jaar ci tur rek woo ko tontu ñetteel bi li ñi nga xam ne mën ñu nekk ci pase mooy bu ñu defee pase na ka muy dal ci kawam kooka mënu caa ñàkk te mooy soxna ku waree soxna moo xam jullit la moo xam daa nekk ci diine yahud mbaa nasaraan moom jëkkër ji mu di ab jullit bu ko fasee rek pase ma dal bu dee jamono yi amee teqale gorog jaamit lenn la soxnaam doon gor ak doon jaam ñoo ci yemoo kon ci fase rek pase ma dal ñeenteelu ponk yi mooy baat ya ñuy wax dañ xam ne moom nii pase na dafa am nag baat yoo xam ne moom pase dong lañ ko mën a jàppee bu dee ci wolof bu ne ko fase naa la dañuy jàpp ne fase mu am na bu ne jubluñu ci fase itam yoon du ko nangu bu dee ku dégg arab it bu ne soxnaam tallaqtuki wala anti taaliq wala anti mutallaqa dañuy jàpp ne fase na moom xanaa tey la gis loo ñu laaj ko ba xam bu dee ku jàng ci téere yi mbaa mu déglu ba xam ne ñu sëy kat ñetti fase moo koy dog te bu dee ci yoonu Maalik moom bu jëkkee jekk ne ko fase naa la ñaar dañ koy jàpp ñaar bu ne fase naa la ñett dañ koy jàpp ñett ndegam moom daa yem rek ci fase naa la dañ koy laaj ba xam lii suñu yéene ndax da ngaa jublu ci sa xol benn fase rek wala ñaar wala ñett bu ñu koy wax rek ñu àtte ko ca loola pare nag koo xam ne xamut ci loolu dara mu ne rek soxnaam fase naa la soo doon jàppe ko rek nee nañu benn nga xam ne bu ëddee ji jeexut mën na ko daal di faylu maanaam delloosi ko bu ëddee ji jeexee itam mën koo takkaat takk bu yees baatu fase naa la ak mu mu tollee rek yeneen làng wax yi ñu xappati la ci fase woo xam ne fase képp lay tegtale dafa am nag ay baat yoo xam ne dàkkental lañ ci fase waaye du xappati ci borom ci arab yi bu ne ko anti mabtuutatin wala xabliki ala gharibiki loolu dàkkental la ci fase baat yi noonu nag te ñoom ñu ko daan jëfandikoo moog baatu fase lañ yemale képp ci fase dong lañ koy jàppee bu ne jublu ko ci tam ñu jàpp ne moom la ci jublu atte ko ca loola bu dee ci wala fi may naa la sa baat dàkkantal la ci fase te dàkkantal yu fus yu leer nañ ñi nga xam ne bu waxee soxnaam ne ko may naa la sa baat rek fase lañ koy jàppee la def nag mooy yéene foofu ñu laaj ko ba xam benn pase rek la jublu wala ñaar wala ñett bu dee koo xam ne xamul nag ci fase benn mbaa ñaar mbaa ñett soo doon jàpp ko rek benn loolaay la gën a jàpp ni am na it ay baat yoo xam ne mën naa tegtale pase mën na ko bañ a tegtale mel na mu ne ko demal rek mën na caa jublu demal fase naa la mën na caa jublu demal baa li jëm ci say mbir wala waaye waxtaan ak say mbokk ak yu demee noonu baat na moom bu ko waxee dañ koy laaj ba xam ñoo ci jublu bu ne fase ñu ne ko kon moom la ñaata nga yéene woon mun bu wax baax na bu ne it jublu ci woon fase it ñu ne ko wax nga dëgg jublu ci woon fase boo weesoo nag
baat yi nga xam ne ñooy takkale fase bu wér ak yi nga xam ne dàkkintal lañ ci yu fës ak yi nga xam ne dàkkintal lañ ci waaye taxuleen a fëse noonu ndax mën na see caa jigi yu bokkut ak fase soo doo tekk ne bépp baat bu ñu ko wax te jublu ko fase rek mu daal doon fase ci gàttal daal baat bi ñu wax moom jëkkër ji jublu caa fase soxnaam doon ci sax laalante yu toog fase ci ñu koy déggee waaye mu mel ni ci jublu rek fase dal na am dama ko woon may ma ndox ma naan nga jox ma lekk cee ma lekk yàlla dama la woowee li ma diw te jublu ko fase it mu dal di koy doon su waxee kenn ne ko ñeel saa soxna fase naa ko su kàddoom di daane rek fase dal na am kooka dem wax ko soxna sa ak kooka bañ a dem ñëwee moo soobee mu jot li ko soxna sa te xam ne fase ni am na ba noppi su fekkee ne fase ni da koy bind waxu ko ci làmmiñ dañuy seet su fekkee ne dogowoon na ci faaw daay fase soxna si kon bu tàmbalee bind su bindee baatu fase rek fase ni dal na am moo xam joxe na mbind ma soxna si jot ko wala kilifaam wala déet moom daal ndagam dañuy bind moom dafa dogoon ci fase tey bind na baatu fase fase dal na am bu fekkee nag dañuy bind duguutoon ci fase dana woon daay bind gisoo ceeb sama baay mbaa sama xarit mbaa keneen kooka moom lu fekk soxna sa jiitu ko rek ba xam lañ ko bind mbaa kilifaam jot ko fase amagut waaye nag bu soxna sa gisee nit ñi ne xam lañ ko bind wala kilifaam jot ko rek fase dal na am mel ne fekkee soxnaam ko mën a jàng la dañuy bind fase ñu ne ñu ne woon daay bind ba noppi nag gisee teeg sama xarit fekk ko foofu rek soxna si ñuy jàng ko fase dal na am te fekk ba mu bind boo xam nga ne bëggu ci woon su amul yéene fase dong ne waaye agul ci dogu moom daal yéene nekk na ci tàggu soxnaam si waaye nag bëggu ci bu wér a wér bind ko waxu ko itam su boobaa kon fase amut kon nag kii fase te di bind nga seetlu ba xam fu xolam toll bu fekkee day bind dafa dogoon ci fase moom buy bind rek baatu fase fase am na mu jàll nag joxe mbind mi soxna si jàng wala kilifaam ak ñu téye ko ñëwee moo nga xam ne rek fase na su dee bind nag ci deng rek danaa faseen bu ma fase wala su ma bindee ba noppi gisee ceeb bi li fekk soxna sa jotu ca mbind ma wala kilifaam jot ko rek fase amagut waaye nag bi ca soxna sa jotee mbokk yi kon loolu moo tënk ci ponki fase di lancer message bi Oustaz Assane Touré wala sax Grand Assane Touré ci xam-xam moom xóot na lool ba bu ci naagu mukk dont ne duñ la ko weddil boroom xam-xam nga waaye rëy na ci nga taxaw bëgg a dal Cheikh Khalil wala sax Risaala rëy na lool moo ngi lay jéggalu boo yemee ci vidéo bi la wax rek ñoo ngi lay soññ bu baax a baax nga gën a gëstu ci xam-xam te bañ a fekku kàngam nga bëgg koo gor ci ay tànkam day ëpp ci yow ndax yàgg-yàgg yow yaay far rot ci suuf rek sëriñ Abdourahman Mbacké rahimahullah yal nañu ko yàlla fayal bi barakati Cheikhul Khadim mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal ba ëllëg incha allah ci yeneen vidéo jaa ngi jëf